alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala man la rasula wala nabiyya ba'da sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu yàlla boole mu matale ñu ñun ñëpp yërmandeem ja matale ñu ñun ñëpp barkeem ba matale ñu ñun ñëpp jàmmam ja maa ngi koy tibbee ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi di ñaan jàmm jaak yërmande jeeg barke ba yàlla na dottee ko ci seen kaw ak ci seeni njaboot yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yàlla na yàlla boole defal leen ko defal ñu ko muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla fas yéene sof ak yow rek lima sosoo nag yow démb ci waxtu wi waxoon la ne saar wi mooy suratul maida aaye bi ci njëkk suñu borom mi ngi ci woote bi mu wootee ba pare mu santaane ci yaa ayyuhal ladina amanu awfu bil uqudi bi mu ko waxee ba pare moom suñu borom mu ne dafa am lu ma daganal ci yéen muy uhilal lakum bahimatul an'ami ba mu paree mu am lu mu setti ne illa ma yutla alaykum yooyu mu setti ko ca ne waaw bu leen ko jëfandikoo gannaaw daganal googa ak haramal gi ak setti gi ak bàkku gi laa lay farañ fànceel nag da nga gën koo mën a dégg aw foo bil uqud dama lay wax ne la pas-pas yi dafa bëri ay façon pas-pas yi mooy pas-pasu diine te mooy li cam si fas ak boppam ci diggante jaay ak jënd ci diggante yooloo ak tonto ci diggante sëy ak fase ci diggante bokk bay ak ci xéwénoo ci diggante moomloo ak tànnloo ci diggante goreel ak gannaawal ak yeneen yu dut yooya waaye hatta pas-pas yi am na ci yoo xam ne jàmbee ko pas ci diggante moom ak boromam ci topp ko lu mel ni haj ak koor julli jàngal Qur'an li i'tikaaf ak nisar ak lépp lu lislaam ëmb yàlla sant ñu ko luñ ko ca war a defal te muy dellu ci ñun daxaak dafay wax ne lépp lu yàlla daganal ak lum xaraamal ak lépp lum jàpp ci kóllëre ci ñu war koo saxal ci gëm yonent bi ci téeréem bi moom lañu sant ne nañ ko matal ci farata yi moo tax mu ne waskuru ni'matallahi alaykum wa mithaqahu allazi wasaqakum bi id qultum sami'na wa ata'na Sayd ibn Aslam mu ne awfu bil uqud juróom benn yëf la bi ci njëkk mooy kóllëreeg yàlla ak kóllëreeg gëñ ak kóllëreeg bokk associé ak kóllëreeg jaay pas-pasab jaay ak pas-pasab sëy ak pas-pasam ngëñ moo tax moom dafa jàpp ne aw foo bil uqud hiya sittatun ahdullah wa aqdul xalafi wa aqdul xilfi wa aqdul sharika wa aqdul bay'i wa aqdul nikah wa aqdul yamini moom lii la jàpp ne moom la ruwee ibnu Abbas moom dafa ne li ñu namm ci pas-pas yi mooy kóllëre yàlla
gim kóllërante ak jaamam yi ci daganal ci ñoom lam daganal ak xaraamal ki ñoom lam xaraamal ki ñoom ak farataal lam farataal ki ñoom ak lamu dayo ñu war caa yem ci alquran ak lim xëmbu lépp yooyu yëpp wax na ko ca na ngeen góorgóorlu bu leen xor bu leen fecc kóllëre yooya moo tax kóllëre daal boo ko doon tënkaneel ñaari xaaj la kóllëre gi dox ci diggante jàmbeeg boromam ak kóllëre gi dox ci diggante jàmbeeg moromam kóllëre gi dox ci diggante jaam bi ak boromam mooy jaamu ko topp ko ak la ca war gi dox ci diggante moom ak moromam lu mu faslanteeg ci moom na ca góorgóorlu ba bu mu feccee koo ci moom yi la yëpp dañ cee war a góorgóorlu Saydu Qutub yàlla na ko yàlla yërëm tënk na ko dund ak cam si ci diggante moom ak boppam ci diggante moom ak maanaam wàllam ak dund cam si diggante moom ak keneen ci nit ñi moo xam ci way dund yi la wala ci mbir yi mu ne nit ñi nekk na ci diggante ay jegeñaale wala ñu sori ci ay ñoñ ak ci ay gaño ci wàllu mbooloo ma ak xeet ya ak xarit ya ak noon ya ak soppe ya ak lépp lu yàlla tàggat ak lu mu la tàggatalu ñeexal nit ki yi la yëpp dafa xam nu ñu war a jëflanteeg noon nu ñu war a jëflanteeg xarit nu ñu war a jëflanteeg soppe nu ñu war a jëflanteeg mbokk nu ñu war a jëflanteeg dëkkandoor pas-pas yi la yëpp yàlla dafa sant jaam bi mu matal ko ci yaay walis naa mun a aw foo bi na xoot su ko defee nag mu fexe ba taxawal ko taxawal boo xam ne bu leer bu tegu ci yoon lay doon bañ cee loru bañ cee lore kon nag nañ taxaw ci loolu kóllëre yi diggante jaam bi ak yàlla bi ci njëkk mooy wéetal ko moo ci njëkk de moo taxoon bu ñu laajee aji laaj ne wa hal ahadtullaha alal iman bi kóllërante naag yàlla ci gëm tontu ba mooy naam laqad aqasa allahu alayka al ahda bil imani bi wa anta fi alami dharri xam nga ne yàlla fasante woon naag yow kóllëre ci alamu dharri dara amagut pour nga mën a matal kóllëre gëm ko alquran wax ko aqasa rabbuka min bani adama min zuhurihim zuriyatahum wa ashhaduhum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilina aw taqulu innama ashraka abauna min qablu wa kunna zuriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala almubtiluna wa kadhalika nufassilu alayati wa la'allahum yarji'una al-a'raf aya 172 jëmba aya 174 Ibnu Abbas ne yàlla de dafa raay ak maanaa ca ndigal aadama la mbindeef yépp génn lim nar a bind ba yowmal qiyaam mu fas ak ñoom kóllëre na nañ ko jaamu buñ ko bokkaaleeg dara bokkul leen ak kenn ci bind ci wërsëgal mu warlu leen seeni wërsëg delloowaat leen ca ndigg ak aadama la àdduna du tukki mukk lu dul dañoo juddu ñam joxoon kóllëre ga ku ca jot kóllëre ga ca gu mujj ga matal ko mu jariñ ko képp ku jot kóllëre ga ca gu mujj ga te maanaam matalut ko du ko jariñ ku dee ci ak ndaw njëkk muy jot ak kóllëre ga dee na ci kóllëre gu njëkk ga rek gam fasante woon ca fitra kon nag kóllëre gaa ngóog nañ ko fas nañ ko ba pare kon nañ ko matal yàlla ma ngay wax inni xalaqtu ibadi xunafaa fa jaatuhum shaytaanu fajtalathum an diinihim wa harramat alayhim ma axaltu lahum axrajahu muslim yonentu bi ne yàlla wax na ci hadiisul qudsi ne man maa bind samay jaam ñu nekk samay jaam ñu jéng diine ne ñëw ci diine dëgg saytaane ñëw
fàbbi leen ñi baxee fi sama diine ji ba mu ñëwee mu xaraamal li ma daganaloon ci ñoom ñu topp ko ca moo tax ña ko toppoon ñëpp bu ëllëgee mu def déclaration ne leen daal maa ana bi musriqukum wa ma antum bi musriqiya jeex na moo tax shaa'ir ba ne maa fil wujudi siwaaka rabbun yu'badu kalla wala mawlan hunaka fa yuqsadu nekkul ci àdduna bi benn borom bu ñu war a jaamu ku dul yow nekkul fi borom bu ñu war a jublu yaa man lahu annatil wujuhu bi asriha rahban wa kullul kainati tuwahidu antal ilahul wahidul haq alladi kullul qulubi lahu tuqirru wa tashhadu yow yaay ki xar-xaram yépp toroxlul yaay ki nga xam ne mbooleem kainaat yi wéetal nañ la te jinne rek ñoo ca xam sikk la leen dal leen ca yaay càppaacooli ji yow la xol yi saxal ne yaay yàlla yow la làmmiñ yi seedi na yaay kenn kon pas-pas yi bi ci jiitu mooy wéetal yàlla waaye bokk na ca pas-pas yaa kóllëre ya diggante jaam beeg boromam gannaaw ba mu ko wéetalee nag mu topp ko ci julli ci xoor ci xaj ci nisar ci jàngal Quraan ci def lu baax bàyyi lu bon nisar ya nag am na ca yoo xam ne ak jaamu yàlla gu la warut la ci cosaanal sariya yaa ko toggal sa bopp xam na ca yoo xam ne nag dafa war gi nga xam ne yaa ko togg sa bopp mooy gi dal yonentu yàlla gi dal maanaam yaayu mooy soxna su Imraan di Xanatu bintu Faaquut ba alquran na id qaalat imraatu Imraana rabbi inni nasartu laka maa fi batni muharraran fa taqabbal minni innaka anta samiul alim ala Imraan aya 30 yow yàlla man de nisar naa li nekk sama biir bii mu nekk di kuñ goreel ku lay liggéeyal dong ca baytul maqdis yàlla nga ma ko nangul ba mu demee ba ëmb booba ba mu wax li ëmbagut mu ëmb feddaliwaat nisar ga kooku moo ko gàcc boppam mais yàlla toggut ko kooku mooy iltisaamu qurbatin goo xam ne xayru laasimatin la fi asli shar'i waaye tamit mu nekk nag ci baat boo xam ne dafay mandarga ne dañ ko waxyu mën na nekk waxyu ilham waaye du waxyu irsaal li ko dal moo dal nawleem ba mbokkam jigéen nam ba sayyidatuna Maryama mi ne fa imma tarayinna min albashari ahada fa quli inni nasartu lirahmani sawman falan ukallima alyawma insiyan loola nisar googa ne maa nisar du ma waxate kenn ci mbir mi moo ko togg boppam mais yàlla toggul ko mais nag dafa nekk ibaada goo xam ne ilham la kon fa imma tarayanna min albashari ahadan kii tamit ne inni nasartu lirahmani sawman yonent bi firi ko ne képp ku nisar dafay topp yàlla na ko topp ku nisar ne dafay mooy yàlla bu mu ko mooy nisar naa julli fukki rakkaa ci guddi gi jullil nisar naa maa ngi def examen su ma admee xoor ñetti fan xam nga xooral moo tax mu ne man nasara an yuti Allah fal yuti'u waaye nisar naan tey danaa naan sàngara danaa fecci danaa dem ci place sàngam te yàlla gërëmu ko bu ko def te dara waru ca wa man nasara an yu'siyahu fala ya'sihi an ya'siyahu fala ya'sihi hadis la bopp Bukhari yu andi na ko ci kitaabul aymaan wan nusuur 7696 Abu Dawud andi na ko ci buntab aymaan ak nusuur yi 3289 Tirmisi yu andi na ko ci kitaabul nusuur wal aymaan 1526 Nasaayi ak Demeet ba yooya jeex Ibnu Maajaha ñoom ñëpp andi nañ hadis boobu yàlla tagg na ñi matal seeni nisar ba mu wax ne inal abrara yashrabuna min ka'sin kaana misaajuha kafura aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira lu mu ci teg yuufuuna bin nazri wa yaxaafuna yawman kaana sharruhu mustatira suratul insaan aya 5 ba aya 7
kon nag matal kóllëre ànd ak nit ñi war na jullit bu nekk bëgg ko te matal ko ci lim fas ci wax mbaa ci jëf loolu mooy li war loo faslanteeg sa mbokkam jullit bu mu feccee koo ci yow ndeem lu xaraam newu ca ndax yonentoo ne al muslimuna ala surutihim moo tax boo nekkee ci réew ngi tëral loi ba nekkut lu sariya bañ nekkut luy yàq ci sariya dara tënku ca boo demee ci réewam jàmbur fekk ñu tëral seeni loi soo bëggee xam jàmm tënkul ca loi ya su fekkee danga caa bëggul tënku te bëgg jàmm génn réew ma yonentu ne al muslimuna ala surutihim de te loolu hadis la boo xam ne Abu Daawud andi na ko ci baabul aqdiyati ci safha 3594 imam Ahmad andi na ko moom tamit ci paasu 7566 imaamu Albani wéral na hadis boobu kon kenn waru koo foye bàyyi ci xel naka noonu tamit bépp sarta bu nekkul ci téereb yàlla bi baatil la doonte nekk na téeméeri sarta wax na ko yonent wax na kullu sartin laysa fi kitaabillah fa huwa baatilun wa in kaana mi'ata sartin hadis la bopp Bukhari yoog Muslim ñoo ko bokk andi Bukhari yoo ko andi ci buntab salaatu ci safha 456 Muslim ci buntab it ko jee firi goreel ci safha 1504 boo demee da nga ko ci fekk yonentu ne bépp sarta bu nekkul ci téere bi yàlla bi leen neen la donte le nekk na téeméeri sarta sax kon nag sarta ak pas-pas bi nga xam ne dañ ko war a matal mooy lu dëppook téere bi yàlla bi rek di diine ji lu ca wuuteeg moom dañ ko baax yonentoo ne xoon man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun ku jëf-jëf joo xam ne dëppoowut ak liñ digle dañ la koy delloo xam na riwaaya bu ne man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun ay mardudun alayhi kon nag moo waral qabaayilu Quraysh yëpp dajee woon nañ ca daaru Abdullah ibnu Jud'aan tabaarakallaahu yonentu bi ngi rek teddam ak aw askanam ñu faslante kóllërante ne dootuñ dëgëral kuy tooñ fii ci Makka moo xam ñi fi dëkk ak ñu fi dëkkut képp ku fi tooñ danañ jëflanteeg yow ak daraja yoo mën a am keroog bañ koy faslante ca kër Abdullah ibnu Jud'aan booba yonentu bi tuut tànk la ci waxin maam Khalifa Nges ne na fekkee woon na ko ni koy tuddee xilful fuduul te booba xale bu ndaw la mu waxal boppam laqad shahidtu fii daari Abdullah ibnu Jud'aan maanaam xilfan maa ahabbu amma dégg nga anna lii fiihi xumuran naami walaw udiya bihi fil islam la ajabtu mu ne fekkee woon naa ngëñ doon def ci Abdullah ibnu Jud'aan këram ga ma doon seen kilifa booba mu ne loola de moo ma gënal way xonqi juri kër yi buñ ma xooxee ci lépp lu nekk ci lislaam rek man yonentu bi ma wuy ji kon ngëñ gilee moom la ñu namm sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne wa ayyuma xilfin kaana fil jahiliyati lam yazidhul islam illa shiddatan xamul benn ngëñ gu nekkoon ci jamonoy jahiliya du ba lislaam ñëwee dafa ko dolli rek ak tartar loolu wax la joo xam ne Bukhari yu andi na ko Muslim mu nekk ci bunta fadailu sahaba Abu Dawud andi na ko ci kitaabul faraid kon yooyu yëpp ma nga ca kon nag lu jara baxi xel la loo faslanteeg sa mbokkam julit bu mu feccee ko ci yow ab julit dafa war a mën a matal kóllëre matal pas-pas yi bañ a nekk kuy firi kóllëre ak la ca xaju xam na génn góor gu matal Abi Hurayra mu ne tudd nañ génn góor ci banu Israil dafa laaj lenn ci waa banu Israil dañ ko lebal junney dinaar rajulu ne ko dikkal ma andil ma say seede ma lebal la junney dinaar mu ne ko kafa billahi shahidan yàlla doy na seede mu ne ko andil ma ko la garante boo fayut kooka fay mu ne ko kafa billahi
wakilan yàlla doy na garant kafa billahi kafilan mu ne ko dëggal nga mu jox ko junney dinaar yam soxla woon waaja dem faj xaajoom fekk dafa traversé géej bu doon léegi ne Banjul la dem waxtu wam joxante woon ak rendez-vous waaja jot am na dinaar ya waaye amut lu ko indi gaal amut féeri amut mu jël benn bant xar ko jël xaalis ba takk ko ca sànni ko ci géej gi ne ko demal ci loxol kii ma ko lebaloon kooku génn rek ca bis ba di xool ndax waayam ja ñëw na ndax bis ba jot na mu gis ay matt gisaale matt googu taxan ko di ko yóbbul soxnaam mu xar bant ba rek gis ca junney dinaar ya ak leetar ba dara manqué wut ca kon ku def li nga man yàlla dimbale la ku deful loo mënu timi yàlla dimbale la ca kon nag mbir maa ngóog su ko defee nag tabaarakallaahu ba mu ñëwee nag di ko jéem a fay siwaat mu ne ko jot naa ca wax ko fi mu jaar ba jot ca lépp kon yàlla rek kay yàlla ku sukkandiku ci moom mu dimbali la su ko defee nag kon aduna ngoog ak kuy dimbandikoo yàlla ni la yàlla dimbalee boo ca taxawee tamit na la yàllay dooleelee li ci des nag tabaarakallaahu yàlla ne yaa ayyuhal lazina amanu awfu bil uqudi uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum ghayra muhili saydi wa antum hurumun kon gis nga ko aaya ji gannaaw bi ñu digalee ñi matal pas-pas yi dafa daganal yi dagande ba mu ne uhillat lakum bahimatul an'ami xeet yi dagan ci xeeti bàyyi ma yépp ci ñu war koo lekk aaya ji wax na ko ci bu gàtt lool uhillat lakum bahimatul an'ami waxoon naa la ko an'am moo gën a xat bahima moo gën a yaatu an'am boo ne bahima mboolem xeeti bahaayim yi dugg nañ boo ne an'am nag mooy juri kër yi xar bay gëléem nag moo tax mu jël li gën a yaatu daafal ko liñ gën a yaatu ne bahimatul an'am su ko defee nag yooya ya ca yàlla daganal yonentu bi jàngale na ko moo tax yàlla di ñu dànkaafu ne wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun li taftaru ala allahi alkadhiba ne la si yaftaru ala allahi alkadhiba laa yuflihuna naxli aya 116 li dagan mooy li yàlla daganal rek li haram mooy li yàlla haramal uhilla lakum bahimatul an'am loola la ca dagan lépp ma nga ca la cay lu haram kooku mooy ila ma yutla alaykum ndax loola jàngoon nañ ko ca saar ya ko jiitu woon tabarakallahu nga xam ne mooy hurimat alaykum maytatu ba laay ja jeex xaramal naa médd xaramal naa mbaam xuux xaramal naa deret du puufu xaramal naa nangam kooku mooy ila ma yutla alaykum mu set ca ya daganoon waaye dafa am melokaan woo nekk ab liggéey ba tax mu haram la muy xarmal moo tax mu ne ghayra muhili saydi fekk wa antum xurumun kon yàlla ngoog wa ja'alu lillahi mimma dhara'a min alxarsi wal an'ami nasiban fa qaalu hadha lillah bi za'mihim wa hadha li shurakaina fama kan li shurakaihim fala yasilu ila allah wa ma kan lillahi fa yasilu ila shurakaihim wallahi sa ma yahkumuna an'am aya 136 kon li yàlla xaraamal mooy médd moo ca jiitu benn puubeen dafa dugg ci lislaam yàgg gut ca mu yafal ponkalam xar ajoon ci léppam xar ma kay dee ñi wax mu ne danaa ko lekk ñu ne ko médd la daganul lekk mu wax moromam ya ne leen daal moromi julli cam ne leen daal seen diina ji neexut a dégg yéen a gën a baax yàlla gën koo sell yéen a ko dàq rendi yéen bu ngeen rendee lekk bu yàlla rayee du ngeen lekk fu ngeen ko teg ñu dem ci ilimaan yi dëkk ba di borom xam-xam ba waaye dafa am xam-xam waaye xamul xereñ
laaj ko masala mi ne moom de mi ngi nii bu yàggul la tuub xaram mi nag tabaarakallaahu dafa mel mu ne far force mu lekk ko ni mu ci sonnee mënu koo bàyyi noona te moom xelam mënu koo may bu rendee lekk bu yàlla rayee du lekk mënta nekk. ilimaan ja ne ko loolu lañ gis ci alquran moom lañ sañ a jëfee moom la ñu yonantu bi jàngal moom lañ sañ a jëfee mu ne ko li nga wax daal xaw naa yaraax ak man daal yàlla daal du digle lu dul jariñ du tere tamit luy lor. benn mbokkam tuubeen ne imaam kii mënoo koo waar bàyyi ko man maa ko mën a waar mu ne ko ngóor kaa ñuy waxtaan dama lay laaj sa xar mi nga bokkoon yar sonn ci ba mel ni mel bu ab jàmbur bàyyeekoon fële ñëw rendi ko nga jàpp ko ndax dana ko sañ a lekk danga ko bu la neexee dóor ko bu la neexee yóbbu ko ci yoon bu la neexee mu fay la mais du ko lekk xanaa nga jox ko autorisation mu ne waaw waaw loolu nga wax dëgg la de wallaahi wax nga dëgg mu ne ko timit yàlla dafa bëri njaboot njabootam yi nit a ci gën a néew mu jël nit fonk gim ko fonk ne ko xar yeeg bay yeeg nag yeeg gëléem yi yaral bu la ca neex boo soxlaa rendil nga lekk waaye boo ca rendiwul ba ma rayal ko sama bopp nag waaye bu ko xëccoog sama yeneen njaboot yi tan yaa ngi fi bukki yaa ngi fi gaynde yaa ngi fi sax yaa ngi fi ñoom laa ko jagleel yow nag lii yàlla rey jagleel ko tan yeeg xar yeeg meddi moomatoo ko ñooñoo ko moom ndax bëgg nga ku lekk sa xalal ji nga moom mu ne ko waaye li nga wax maa ngi koy door a dégg tey ma bàyyee ko sax yi tey ma bàyyee ko xar yi tey ma bàyyee ko tan yi tey ma bàyyee ko bukki yeeg gaynde yi ndax man li ma moom bëgguma kenn lekk ko kon ñoom liñ moom waruma koo lekk nga xam ne kon kooku la ko ca génnee mooy xikma lu sa xam-xam bëri boo xamut xikma doo ca génn waaye xikma boo ko amee lu mu tuuti lu sa xam-xam néew bu loo dugg génn ca ndax xam-xam rek yàlla dafa wax ne xam-xam ci moom moo bëriwut moo tax jox ma leen ca lu bëri xam-xam bëriwut ku koy waxee doo sori ndax li ñu ci yàlla jox moo bëriwut lu ko waral xam-xam a bëriwut moo tax lam ñu ci jox bëriwut moo tax mu ne wa maa utiitum min al ilmi illa qalilan xikmatu nag mooy li bëri moo tax yàlla ne danaa lañ ci jox lu bëri wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kathiran moo tax xikma mooy lépp ku ko xam dootoo neex a weranteeti léegi nag moromam tuubeenam ba moo ko ca génne ca ilimaan ja waaye bu ñu ko bàyyi woon ak ilimaan ja mu ray ko mënul caa génn am na xam-xam mais xamul xikma su ko defee kon nag li yàlla xaraamal ba ca jiitu mooy médd moo tax mu ne ilaa maa yutla alaykum waaye nekk fi naan wa qaalu maa fi butuni haadihi al an'aami xaalisatun li dhukurina wa muharramun ala aswaajina wa in yakun maytatan fa hum fii surakaaw waaye loolu baaxul say wasfahum innahu hakimun alim lanaam aya 139 kon nag dañoo nekkoon ñoom di xaraamal soow ci seeni jigéen góor ñi di naan soow ma seen gàtt bi bu juree doom ju góor ñi rendi ko góor ña lekk ca waaye jigéen ña duñ ca lekk gàtt buñ mës a xam ñoom xéeféer yi mu taawloo doom ju góor sansu góor ña la waaye jigéen ña duñ ca lekk bu taawloo jigéen dañ koy baxi kenn du ko rendi ngir toroxal jigéen ba mu mujj dee bu méddee nag góor ak jigéen ñi bokk ko ñu ne ko ñun ñëpp koy bokk gàtt buñ xam xar bay gëléem mu taawloo jigéen dañ koy baxi muy wëtti ba xëy dee bu deexee nag médd ma góor ak jigéen ñëpp bokk ko lekk ña ngay lekk xaqi jàmbur ña ngay lekk xaqi tan ya waaye xam ngeen ne wax dëgg yàlla xamul wenn tan wala melentaan wala sax wala gunóor bu xam fitu fekk sa xar mi mbaa sa bëy mi di ko lekk bala saa sañ a lekk rek fa médd kon bu ko xeeñ xaqam la yow nag comme heure ba muy dund bu la neexee jël sa paaka bi ren di lekk kenn du la wax déet waaye kon nag
doyloo xal loola te loola doy na te nga doyloo médd ga ca ñeneen ña kon yàlla ngóog ci xereñeem yàlla ngóog ci mën a jàngaleem yàlla ngóog ci xéewalam yu rëy yi nga xam ne moo ñu ko jagleel ci daganal ñu bàyyi ma yoo xam ne ñoo ñu ëpp jëmm ëpp ñu doole ñu ëpp leen xel sañ leen a lekk sañ leen a takk sañ leen a war sañ leen a jëriñoo mos naa laa wax ne mbooleem xayawaan foo ko fekk insaan rek lay liggéeyal foo fekk nabaat mooy surgaab xayawaan foo fekk jamaat mooy surgaab nabaat noonu la yàlla doxalee àdduna bi insaan nag benn njaatige la xam mooy yàlla mi rabbul izzati wal jabarut moo tax mu ne wal an'aama xalaqaha lakum juri kër yëpp maa leen ko bindal fiiha dif'un wa manaafi'u linnaasi fiiha dif'un wa manaafi'u wa minha ta'kuluun wa lakum fiiha jamaalun hiina turiihuuna wa hiina tasrahuuna wa taxmilu asqaalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfusi inna rabbakum la ra'uufun rahim naxli aya 5 ba aya 7 waaye xoolal wa lakum fiiha jamaalun hiina turiihuuna wa hiina tasrahuuna dëgg la saa yu ñib see ci ngoon gi ci teg ya yàlla tàggatal la ko ngay takk soo bëggee berndel dem soo bëggee gontu dem war ci takk ci say bagage di coto ngi foo bëgg a dem lépp yàlla jagleel la ko wa ja'ala lakum min juluudil an'aami buyuutan ngeen jël deri bàyyi ma yeeg juri kër yi ràbb ci seeni néeg tastaxifuunaha yawma za'anikum wa yawma iqaamatikum wa min awsaafiha wa awbeeriha wa ash'ariha asaasan wa mataan ilaa hiin lépp yàlla defal la ko ñi jàngoo min awsaafiha wa awbaariha wa ash'ariha asaasan wa mataan ilaa hiin naxli aaya 8 yàlla tàggatal la nga lekk yàpp wa may la ay mala yoo xam ne sañ ngaa takk ni ki fas yeeg nag yi foo bëgg a tukki mu yóbbu la sëf ci say bagage amoo benn problème boo demee ba soxlaay lekk reen di nag ya lekk jël derba wulli ko man cee liggéey leen sol ci sa yére man cee defar sa néeg bu tàngoor jotee mu protéger la bu sedd bi jotee tamit mu dimbali la ki la defal lii mënoo koo fay dëgg-dëgg wa inna lakum fil an'aami la ibratan nusqikum mimma fi butunihi min bayni farsin wa damin labanan xaalisan saa'igan lishaaribina dëgg-dëgg war ngeen a xamee xalam gu rëy rëy ci juri kër yi xalam goo xam ne maa leen ni lan la ñu ne ko maa leen nandal ci li nekk ci seen biir man mi xam xereñ ak diggante sébbirit ak deret ni sébbirit salte ni deret xonqee ma génn ci seen biir am soow mu weex tal nga man koo naan man koo def cere ji di maanaam di oro te du saf kabine te du amee couleur deret ki mën a fekk ñaar ñooña mu génnee ci lii moom kenn dong moo ko man koo kaa jara jaamu mu yàlla muy rabbul izzati wal jabarut waaye nag hikmatun baaligatun mais heureusement fa maa tuxni nuzur loolu mooy suñ problème su ko defee kon nag la saahir ba ne woon was al butuna naxli kayfa taqaatarat suhdan wa qul li suhdi maanaam man xalaaka su ko defee mu ne waxal laajal biiri yambu yi la cay toqee ci ak dax ci ak maanaam xëbilem te du dara lu dul ay cabinet rek ay cabinet nga koy lekk ne ak a neex yàlla foor kon nag yàlla tàggatalal nit mala yi bindal ko mu sañ a lekk sañ a war sañ a sëf sañ a jariñoo yàpp woo ci lekk sañ a jariñoo kawar ga ci yëre ak ci ay néeg awalam yaraw anna xalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun wa zalalna lahum fa minha rakubuhum wa minha ya'kulun wa lahum fiha manafi'u wa masharibu afala yashkurun seeti ko ca Yaasin aya tabarakallahu 71 ba ki 73 boo demee fekk ko ca kon yàlla ngoog yoonal ci alquran
fasale xatte yi la ñaal jaamam yi ñi war koo sant ci xéewal yu rëy yi mu defal leen ci mala yi yam ca daganal nga mën a lekk mën a war mën a sëf mën a jariñoo léppam amul lu cay lu neen njariñ la ñeexal doomu aadama ya ca jëriñun nag mu ne xaraamal naa ko ci xurimat alaykumul maytatu wa damu wa laxmul xinsiiri wa ma uhilla li gayrillaahi bi wal munxaniqatu wal mawqudatu wal mutaradiyatu wan natixatu wa ma akala sabucu illa ma zakaytum wa ma subiha ala nusubi wa an tastaqsimu bil aslaabi dhalikum fisqun li yëpp mu wax ko comme mooy yooyu xaraam yi ila ma yutla alaykum mooy loolu mooy médd ak deret yàpp mbaam xuux loo rendi te tudduloo turu yàlla gàtt bu xerendikoog bu ñu saddexet wala mu bartandiku daanoog buñ mbëkk ak lu ndeg menti lekk ila ma zakaytum ñu ne istisnaawu mun xati la su ko defee nag boo xeggee ca maqaatilul xamsa butit ya juureeku na wala mu bënn loosu gannaaw wa damm yaxu digg gannaaw ba damm wala loos wa yax ba damm wala yuur ga commencé sotteeku makaatil yële gàtt bu ci xegg rendi mu dee ñàkk rendi mu dee Maalik nee na ku ko rendi kenn du ko lekk Saafi yu ne boo ko rendee des na ko lekk kon yàlla ngoog mu tuddal ñu nag rëbbu hurima aleykum saydul barri maa dumtum xuruman xaraamal na ci yéen ngeen di rëbbu rabu jéeri fekk yéen a ngi xarmal wa hurima aleykum waxaan ne yaa ayyuhal lazina aamanu laa taqtulu sayda wa antum xurumun inna laa yaxkumu maa yurid yàlla xatte lu ko neex loo ca man tus moom la neex kon nag yaa ayyuhal lazina aamanu awfu bil uquud mi ngi noonu nañ ci bàyyi xel kooku mooy nidaawu as-saaminu wal ishruun bu subaa bu ñu fi yàlla indee ci kartanam indi ñu fi ci sañ-sañam ma sof ak yow li ma sosoon ak yow ci an nidaawu taasiu wal ishruun yàlla di ci wax yaa ayyuhal lazina amanu laa tuxillu sha'aa'ira allahi wala shahra al xaraama wala al hadiya wala al qalaa'ida wala amina al bayt al xaraama yabtaguuna fadlan min rabbihim wa ridwanan wa ida xalaltum fastaadu wala yajrimannakum shana'aanu qawmin an saddukum an al masjid al xaraami an ta'tadu wa taawanu ala al birri wat taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwaani wattaqullaha inna allaha shadidul iqaab seeti ko ca Maayida aya ñaareel ba boo ko defee nag kon bu subaa ci heure bii daal ñu sof ak yow ayaat yooyu ci kartanal yàlla in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi ila billahi alayhi tawakkal. ginnaaw bi nga seetaane vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi